asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar di jox kenn ku nekk wàccuwaayam di leen wax ne alhamdulilah ñu ngi sant bu baax di am wér ak jàmm ak salaam ak nte di jàkkaarloo yéen toujours ci seen chaîne YouTube bi nga xam ne ñu ñëpp daanaka ñoo ko bokk incha allah. waaw tey nag moom secret bi mu leen andil tey dafa jëm ci wàllu ubbeekaay am bu bari bu yaatu moo tax comme ni ma leen ko waxee woon rek àddina am da ciy bokk ndax am mooy faj yu bari. waaw jafe-jafe yi fi nekk yu bari tey soo amee di nga ko mën a faj. waaw te ñàkk dafa métti lool ñu ngi ñaan yàlla mosuñu ci ñàkk ni yàlla mosul ci ñàkk yéen la ñëpp am. moo tax tey ñu ñëw indi secret bii nii pour bëgg koo partager ak yéen itam ngeen jël ko partager ko ak ñeneen incha allah ndax secret bu am solo la. ndax bii nii ngeen di gis seen kanam écran am na beneen bi war a ñëw tam si fin vidéo ba incha allah dégg nga bi ngeen gisee kayit gi nu mu xawee yàgg nii ngeen xam ne lii bindu mag ñi la lu yàgg la macha allah waaye ngeen teewlu ñu rek tey moom dañoo am mbégte pour séddoo ak yéen lii ndax dafa nekk loo xam ne dañ ko jëfandikoo def ko gis si ay natija maanaam gis si ay résultat kon faaw rek ñu séddoo ko ak yéen incha allah ñëpp mën a am tawfiix ñëpp mën a am si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak kilifa baax yi fi nekk. waaw di ñaan tamit ngeen wéy di gën a partager vidéo yi ñi si mënta jot man see jot abonnement yi ñu ngi koy gis wax dëgg ndax nit ñaa ngi topp ñu ngi loolu mooy wane ne li ñuy def nit ñi bëgg neen ko kon sant yàlla bu baax alhamdulilah. maa ngi dugg directement secret bi mooy comme ni ngeen ko gisee nii da ngeen di bind bisimillahi rahmaani rahim maanaam da nga ko ubbi kon bisimillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bu ko defee nga teg si allahu muhammad jibril da nga koy bind 858 dégg nga 858 allahu muhammad jibril 858 ak talsam boobu noonu ngeen gis muy yaa af si salid moom nga da nga koy bind 268 soo paree nga tëj ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman nga def ko saafara def si parfum yi amul alcool yu neex soo amee misk baax na bintu Soudan ak dunia nga boole ko ak moom di ko sangoo. waaye nag si boobaa soo amee jot mun ngaa di def zikr bi mooy ginnaaw bi nga defee astaghfirullah téeméer nga jël sa kurus nga def allahu muhammadu jibrilu 858 nga def talsam boobu noonu ngeen gis écran ngeen def ko 268 moom tam dégg nga su ko defee nga ñaan sa soxla sa bëgg-bëgg xam nga joxoon naa leen fi itam yaa ab na din man kuushin si ay jamono joxoon naa leen fi yaa ab na din man kuushin boobu ku koy def 1000 fois doo tàggoog alal yaa ab na din man kuushin yaa ab na din man kuushin 1000 fois yaa batuuta saxata 1000 fois yaa batuuta saxata 1000 fois yaa ab na din man kuushin 1000 fois ngir yàlla maa leen ko ñaan def leen ko ngeen ñam loolu ngeen xool loolu ku ma weddi rek la jël lii may wax nii mu saxoo ko di ko def jiir bu gàtt moo xam te bu mu ko bàyyi na ko continuer incha allahu taala ndax bëgg naa yi ñi may suivre ak bépp doomi aadama am nit ñi bañ a manqué dara nit ñi seen soxla yi da mën a faju seen aajo yi di faju ndax boo yoree njaboot yor kër bëgg leen a dundal bëgg dundal sa bopp bëgg dundal ni lay yaakaar bëgg sax dundal ñi nga xam ne yow yéen nga leen a dundal bëgg nga leen a jàppale waaye mënoo ko loolu dafa métti kon ngir yàlla li ma leen a jox def leen ko ndax bëgg naa loolu ngeen am tawféex. ñaareel ba mooy joxoon naa fi itam zikkër boobu noonu muy subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar da leen ko def guddi gu jot boo leen bàyyi ba ñëpp tëdd ba suuf sedd ñëpp tëdd jugal nga jàpp ba set nga julli sa ñaari làkk nga def subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar 333 fois moom bariwul ginnaaw boobu nag moom ginnaaw bi nga defee nag si bëccëg gi wala si suba gi yaa am na di man kuusin 1000 yaa batuuta saxate 1000 bu leen fàtte ne lii wirde la mooy allah muhammad jibrilu bi ak talsam bopp moom wirde boppam la
ngay def subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wallahu akbar 333 am na solo lool def leen ko am na solo lool waaw bii nii ma leen di jox nii nekk seen écran bii ngeen di gis moom dañ ko tëggee si iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ngeen gis carré boobu nekk si digg bi waaye bii yoon amul ay bind wala bind bi bu la neexee mu ngeen bind ngeen ubbi ko ak kun bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad Faatiha moom mën nga ko bind sootu Faatiha bu mu jeex sootu Faatiha boo ko bindee 41 fois déglu leen bu baax a baax a baax a baax li may wax ngeen bind suratul Faatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin nga bind ko 41 fois nga bind lii nga gis ni sa écran bi nii mooy li ngeen gis nii nga teg ko si moom nga bind ko 7 fois nga wërale ko ak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moo nekk si 4 côté yëpp ndax fu ma def numéro bi noonu xam naa mooy nëbbu si suuf waaye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in la moom laa bind si 4 côté yëpp da ngay bind carré bi ba pare teg si loolu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in léegi boo si paree da ngay jël li nga def ko saafara bu la neexee def si parfum bu la neexee bu ko si def waaw mais nag dee ko sangoo rek moom amul lim dee ko sangoo rek waxtu boo xëyee daal sangu si waxtu boo xëyee sangu si dégg nga boo si paree ngay def wirde yi nag dama leen koy kiyal tuuti tënkal leen ko da ngay jël sa kurus moo tamit nga def astaghfirullah ginnaaw boo sangoo saafara bi boo demee ba raayu si rek ba pare ba sangu si rek jëla sa kurus waaye ba sa yaram fendi ba nga xaw a wow nga jël sa kurus nga def astaghfirullah téeméer nga def salatul fatiha téeméer nga def astaghfirullah azim lazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum nga def ko 1000 nga def iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bi ngeen gis nii ngeen def ko moom 600 fois mooy juróom benn fukk waaw maanaam damaa mënta wax ci olof bi juróom benn téeméer waaw juróom benn téeméer lay doon mooy 600 waaw 100 ba muy 6 mooy juróom benn téeméer juróom benn téeméer iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in juróom benn téeméer nga def astaghfirullah azim lazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum nga def ko ñaata nga def ko junne salatul fatiha allahumma salli ala sayyidina moom def faatili ma ba mu jeex nga def ko téeméer nga def astaghfirullah téeméer mais toujours rek astaghfirullah ngay commencé dégg nga teg ci salatul fatiha téeméer teg ci astaghfirullah azim lazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum junne nga teg ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moom nga def ko moom juróom benn téeméer bi ma leen wax noonu incha allah dégg ngeen bu ko defee incha allah da ngeen gis tawféex da ngeen gis taysiir da ngeen gis yokkute seen ay mbir ndax comme ni ma leen ko waxee rek bëgg naa ngeen am lool képp ku fi nekk rek di ñu topp si li ñuy def yaakaar nañu di toog chaque jour di ñu xaar pour ñu leen di jox ay secret yu jëm ci seen wàllu mbiri àddina kon ñu leen di ñaanal yàlla lépp lu ngeen fi def rek yàlla barkeel ko lépp lu ngeen fi xalaat pour mën koo pour am ci yaakaar rek yàlla leen ci yàlla jàppale ba lépp lu ngeen ci def moo mën a am barke incha allahu taala maa leen koy ñaanal bu kenn wàññeeku na ñëpp am gudd fan ak wér na ñëpp am santé na ñëpp am barke dégg nga tamit nañ delluwaat tam suñ diine ndax waxoon naa leen ko tey li ma fi joxe lu ci ëpp alxuraan lay doon man alxuraan laa gëm waxuma ne gëwuma leneen waaye alxuraan laa jiital moom laa gën a gëm kon nag alxuraan boo ko def sa jëmm di ko def sa yaram dafa war a fekk itam nga mën a jub di jaamu yàlla set sell rafetal leen seen xol rafetal leen seen xel lu waay am yéene leen ko ku ngeen gis mu doye di amut dimbale ko foo gis mu am ñaanal ko yàlla kii ko yéene ko lim am dégg nga setal seen xol setal seen xel ñëpp bëgg a baax waaye nag mbaax moom dañ koy incarné rek boo ko incarné di nga ko am boo ñaanee yàlla tagatal sa xol bi nga mën a bëgg ñëpp génnee si wàllu fiiraange génnee si wàllu mbon génnee si wàllu lu ne su ko defee incha allah yàlla dañ lay dimbale si loolu waaw kon nag tey lii daan indiloon comme secret di leen wax ne rek incha allah damay fas yéene tàggatoo yéen di leen di jox dig daje incha allah suba si yeneen vidéo
bu soobee yàlla te dina ma neex trop chaque jour damay yàkkamti pour jàkkaaroo yéen jox leen xam-xam partager ay yéen xam-xam ndax wax dëgg neex yàlla ba du set nit wooñu saafonte ñun ñaanal ñu ko ñu ngi leen sant leen gërëm di leen wax ne yal na yàlla dafa leen jàmm dafa leen tawfeex dafa leen taysiir wax dëgg bëgg naa si yéen lool jazakallah xayran